ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel à chaque fois di leen jaajëfal bu baax a baax a baax di leen wax ne leen dal leen ak jàmm seen émission bi nga xam ne yéen a ko tàmmul seen bopp muy seen xalaat ñuy waxtaani actualité waaye tamit dalal fi ay ndaanaan ñu wax ci ñoom waaye tamit wax li nga xam ne moom moo gën a fës ci langum politique bi tey nag ñu am plaisir daal di dalal Mara Drapeau moom nag Drapeau lañ koo xamee looloo tax ñu daal di cay toftal Mara Drapeau mu nekk nag koo xam ni ràññee nañ ko lool mu nekk tamit ab patriote nekk ab militant wala sympathisant parti Pastef di ànd ak ñoom ngeen koy nemmeeku ci ginnaaw mu yor drapeau bi comme ni ko Azoura Fall doon defee mu nekk nag lu am solo ñu am mbégte daal di koy dala suñu plateau Mara ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waa sant yàlla bu baax soxna Ndeya ñoo ngi lay béggee bu baax a baax di am si yow contentement ak mbégte bu baax a baax si dalal bi nga xamante ni ñëw nañ nga yombal ñu ko wax dëgg yàlla ok yitte réew mi ñor la xool lépp loo xamante ni mooy avancé réew mi doon loo xam ne daf la ñor ñu bàyyi ko xel bu baax nga am ay teggin tamit am yar si say question ak maanaam ni ngay doxalee si cette plateau loolu dañ la ci remercier bu baax a baax di la sant bu baax a baax di la wax ne sa liggéey rafet na. Merci beaucoup Mara yow itam sa liggéey rafet na macha allah merci mais habillement bi. waaw habillement bi mel ni seet dafa tam-tam la sénégalais la waa lii kii la ndeer la ndeer waa ndeer waa lii dafa amoon benn bis Doudou Ndiaye Coumbaros ñu wax ma bisam muy DC Grand Théâtre bi yëgal ma ko ma xam lan mooy drapeau Sénégal ak suñu culture lañ nar war a def pour mën ko jaay lu mel nii day jaay suñu culture ba noppi day yëkkati suñu réew moo tax bi ma ko yëgee ma ñaw lu mel nii préparé ko dem àgg si ba ma ko àggee tamit wax dëgg yàlla ñëpp béggee ko kontaan si boo gisee sama habillement loolu moo waral yooyu habillement yi may def nii dañuy xool tey lan nga mën a def pour jaay suñu culture lan nga mën a def pour jaay suñu réew habillement yi dafay doon loo xam ne lu am solo surtout ma nekk porte drapeau nekk ki nga xamante ni damay téye drapeau ok kon dama war a yor comportement boo xamante ni ku la gis rek dama jàpp ne war na naw réewu Sénégal si comportement bi nga xamante ni tey yaa ngi koy porter drapeau loolu moo waral habillement yi ngay gis xeeti habillement yi bis bu nekk ak habillement am bis bu nekk ak la ca xew bis bu nekk ak waaw habillement mu nekk lu am solo Mara voilà Mara ci drapeau yi lay dugg ndax gis nañ Mara di ànd ak ñi nga xam ne ay leader lañ ci parti Pastef yaa ngi gis noonu boobu les images yaa ngi yor drapeau fu ñu gis Mara ma nga yor drapeau sa diggante ak drapeau lan nga ma ci mën a wax bien vrai que ne sénégalais nga c'est normal mais au-delà de ça lan nga ma ci mën a wax sama diggante ak drapeau li ma la si mën a wax bëri na bëriwul waaw bëri na bëriwul ndax xëy na am na loo si xam mais xëy na am na lu des waaw loolu am na mais bientôt rek lépp dina mat bu soobee yàlla ok di la wax ne ñun yàkkamtuwuñ ay ndaw lañ yoo xamante ni dañu taxaw pour suñu réew soppeeku ok pour si Mara pour seen réew balaa ñooy dugg si foofu mais sa drapeau lan moo la inspiré à ce que lan moo ma si dugal quoi man li ma si dugal mooy président Ousmane Sonko moo ma dugal si drapeau comment moo tax ma sopp drapeau moo tax ma bëgg drapeau comment dama ko doon jël doon ko wekkoo nii rek bi ma koy wekkoo nii am benn jour ñu dajale benn somme fekk prisonniers yi ñi ngi génn bi ñuy génn yàlla dogal Azoura Fall bi muy génn yor beeke suñu waa groupe bi yëpp taxaw ne ñu dajale lii kan lañ ko war a yóbbu ñu ne nañ ko jox Azoura après ñu dajale ko bi ñuy dem si Azoura ma bokk si délégation bi dem ba àgg si moom Azoura yor beekem di soox après ma jàkkaarloog moom ma ne ko yow sawaay yow kon mënatoo téye drapeau comme noonu mu ne ma gis nga rek yàlla baax na quoi ma ne ko non amul problème yow bis ni ko tey bàyyil xel ne drapeau man maay borom te dinaa ko yëkkati ba adduna bi yëpp xam ne dinaa si def li ma si war a def moo waral pas-pas bii nga gis ak yëg-yëg bii nga gis ndax bëgg la di gën a yokk motif boobu nag mooy tonton Abass Fall dama toog ak moom ok mu wax ma yan qualité ak ni ko président Ousmane Sonko bëggee ni mu bëgg drapeau ak ni mu ko fonkee moo tax fu muy dem rek da ngay gis drapeau Sénégal la ñuy yëkkati kon dalay leer naa ñu kooku jëmm jooju dafa taxaw pour yëkkati drapeau Sénégal si kaw a kaw moo tax tey wax dëgg yàlla tey man dama jàpp ne lépp lu ma si def rek loo xamante ni lu koy taaral la wala lu koy yëkkati doyul quoi lépp lu ma si def rek lu koy taaral wala lu koy yëkkati mu jëm si kanam doyul looloo waral tey ji yàlla dogal ma taxaw si taxawaay bi damay doog di tàmbali nag mais démarré gu ma sax non fi ma jëm ak drapeau fi ma jëm ndax dama lay wax benn affaire américain bi dafa gis naa ci élection yi passé durant campagne bi yëpp yaa ngi ak Abass Fall mais drapeau bi aussi mi ngi ci ginnaaw di flotter waaw non dafa war a flotter ndax moom mooy leaderu Dakar
ndax moom moo nekk Dakar moom mooy leader bi en même temps même bu dul dara Sénégal la waaw Sénégal moo tax ñuy porter drapeau mais mooy leader bi tey grâce Abbas damay ñëw si moom pare na saa yi sax da nga doon ñëw garde yeey daal lay wàcce mais Abbas am na jour boo xam ne garde ñee dañ ma wàcce yaakaar naa am na lu bëri yoo xamante ne yow xam nga ko si biir biñ may am ñu may wàcce tonton Abbas taxaw après ma dem di wàcce oto bi député yëpp ne Ndiaye du wàcc wax ñu ne du wàcc ba Abbas yëg ko Abbas daal tourné ne Ndiaye déedéet Ndiaye doo doon ko wàcc bàyyi leen ko si oto bi kon da ngay xam ne yow yaa ngi def effet boo xamante ni tey day leer naa ñi mi ngi taaral campagne bi mi ngi taaral Sénégal te mi ngi yóbbu fu sore li nga xamante ni moom mooy mbiru Pastef ndax drapeau ni mu fëse nii fësewutoon noonu voilà ni mu fësee nii fësewul woon noonu parce que nemmeekoon nañ sax ci njiital réew mi fi nekkoon su doon def message à la nation wala discours ak lu mu ci munti doon dañ doon nemmeeku couleur parti lañ daan gis ci ginnaaw te warta demee ni mel parce que sénégalais la doon wax loolu tamit boo daan ko gis en tant que sénégalais en tant que koo xam ne dafay porter drapeau bi lan nga daan yëg loolu man loolu damay xam ne yow Sénégal daf la war a yitteel daf la war a ñor bu fekkee yow da nga ne sénégalais nga premièrement man dama jàpp ne président Ousmane Sonko mooy pire et dire sénégalais waaw loolu moom man ma koy wax moom am naa sañ-sañu wax ko te dama koy wax waaw pire et dire sénégalais la moom président Ousmane Sonko li tax ma wax ko moom da ngay xool phénomène am ak taxawaayam da ngay xool ay mbiram sax daje bi bu dee am loo xamante ni tey parti bi la drapeau Sénégal moo fay ëpp donte sax ay photom dinañ ñëw am na ñoo xamante ni dinañ indi ay pancarte mais du demee noonu lu néew nga fay gis mais li si ëpp drapeau Sénégal ngay gis muy falorte kon dalee naa ñu rupture mi ngi am changement mi ngi tàmbalee ñëw kon jàpp naa ne drapeau Sénégal dañ ko war a gën a jëmbal surtout si école yi surtout si école yi drapeau Sénégal dañ ko war a jëmbal daanaka bi may ñëw fii sax si école laa jóge wax dëgg yàlla waaw bi may ñëw Mara dafay dem ci école waaw non damay dem temps yi moom wax dëgg yàlla affaire bi il faut ñu yéegal ko pour xale yi xam lan mooy drapeau ndax tey boo demoon fi ñu toll nii Amérique wala nga génn fii rek da ngay gis ñoo xamante ne dañuy tiitaroo drapeau Amérique ku si mel ni Tyson taxawoon na fi di tiitaroo drapeau Amérique te Tay Singa yooyu noonu ñu koy tiitaroo di namu mais ñun pourquoi pas ñun duñ yëkkati suñu drapeau tiitaroo ko ndax ñun moom la ñu am mooy suñu carte d'identité tey bu ma demoon Amérique ma xam ne fii ambassade du Sénégal mi ngi fi lan moo koy xamal drapeau yi ran tegle mooy tax ma xam ne fii ambassade du Sénégal mi ngi fi yow mii ndeyaa fii nga toog booy toog da nga war a takk pines yooyu noonu sax yow dama la koy digal tey sax saa yooyu ñëwat dinaa la indil benn saa yooyu liggéeyati del takk benn pour jaay suñ drapeau ndax dañ ko war a jaay suñ drapeau dañ ko war a yëkkati ndax rupture dafa am changement dafa am changement bii am nag dañuy àndandoo xool lan moo ko mën a changé lan moo ñu mën a changé mooy dañuy jaay suñ drapeau Afrique lañ bëgg ni ñu ne Afrique dafay soppeeku lan mooy soppee Afrique nag mooy pays bu si nekk jaayal sa drapeau bi adduna bi yëpp xam ko ndax buñ ko dee gis nit bu ko gisee ñaari yoon ñetti yoon dina lijjanti lii nga takk lan la même bu fekkente ni bitim réew nga dem nit gis li nga takk après yow dina xam ne yow sa drapeau. mais gis nañ sa leader imposé na ko. parce que tantôt yaa ngi koy révélé. ci rassemblement yi ñuy nemmeeku ci bëri drapeau Sénégal moom moo fay ëpp. non moo fay ëpp daf ko imposé sama leader daf ko imposé mooy bëgg gi mu bëgg Sénégal ak changement bi nga xamante ni dafa taxaw pour Sénégal soppeeku ko. kon booy xool rek sa bët yow di nga xam ne tànki changement am na bi mu ñëwee gis nga ko ndax gis nga ko muy peinture ay biis di changé ay couleur biis ay nangam non yooyu gars yi gëmuñ yooyu gars yi dañ na gëm ne réew mi dafa nekk si yoonu changé changement bi nag rupture la man mii ngay gisee nii man di xaw ma ko man sa daara ja laa jóge sa dottu ba laa jóge ñëw Dakar gii di fi taxale yaa ngi dégg nekk si waar wi gis koo xamante ni leader la dafa bëgg Sénégal man mosuma politique mosuma sax topp politicien barka alxuraanu karim gëm ma ko man xam nga lan laa gëm dóor waar ñëw nekk si marché bi marché Castor bi sax yenu naa fi man mii di wax ak yow yenu naa fi baara jënd naa fi jaay naa fi lu ne man ni ma jënd sama kalandoo yor sama kalandoo ins bi di si liggéey mais taxul ma bàyyi ndaje boo gis damay arrêté sama liggéey mu jaral ma dem fësal suñu drapeau national te du lenn lu ñëwee yëkkati naan ma kaay ma fay la wala nangam. voilà mais si diggante ak leader yi parce que gis naa la ci ki nga xam ne moom mooy Tata Maimouna Dièye ak Abbas voilà tantôt ñu ngi doon ko wax. waaw leader yi moom wax dëgg yàlla liñ naan lépp looy def na la ñor àdduna lépp looy def bu si séentu jox ma ñoom ñi leader Pastef yëpp ku si yaakaar Mara taxaw na la may ma billaahi wallaahi yaa ngi nax sa bopp barka alxuraan mais dañ lay fay buñ la woo non
da ngay volontaire. non damay volontaire man volontaire laay def mais nag ëllëg mën nga dem ba leneen ñëw ndax suñ réew la. Mara su déggee événement day sañse yor li nga xam mooy drapeau. sañse bi maa koy ñawal sama bopp. Voilà. maay fayal sama bopp lépp maa koy defal sama bopp du kenn ku may jox dara lu may def. ba si bërki démb bisu jigéen yi nga xam yéen laa ko doon defal sax ak li ma doon def yëpp taaral bis bi yëpp du lenn lu ko loo xamante ne dañ ma ko si fay man maay déplacé wu ñëw xool bis bi lan la laaj ma def si li nga xëye moom laa si war a def ku si am nag loo xamante ni yéene nga ma ko nga yëkkati jox ma ko nga yëkkati ko jox ma ko ma garde loolu ànd ak moom mais jàpp naa ne man séentuwuma ñu naan jox ma jàpp naa ne kii damay fay drapeau man loolu laa gëm naa ne drapeau damay fay dina la fay waaw dina ma fay man loolu laa gëm quoi fay gi mooy lan sama xol saa yu ma ko téye doo gis ma yor téléphone di manipuler wala may vidéo wala nangam drapeau bi rek laay xool te Sénégal rek moo ñu yitteel Sénégal rek moo ñu ñor kon dama gëm ne lépp lu may am mën na doon loo xam ne si drapeau lay jóge si gaw ngëm-ngëm bi ma ko teg ak liggéey bi ma ko teg ndax am na ku naan Pàccaam drapeau Sénégal la daan yor dem na ba am si teranga fu ne daan si dem fu nekk te gëm naa ne Pàccaam boobu fa mu nekkoon ba yàlla suñu borom bi jël ko Pàccaam boobu noonu jàpp naa ne fa mu yemale woon drapeau bi dinaa ko dépassé yéegal ko fu sori ba Sénégal yi yëpp gën a xam lan mooy drapeau ba Sénégal yi yëpp gën a xam lan mooy valeur drapeau yemuma si nii rek nii di wax nii tey maa ngi siy gëstu maa ngi am sax ba si militaire yoo xamante ni tey dama siy toog ak ñoom ñuy waxtaan ñu xool lan mooy drapeau bi nan lañ ko war a lamee nan lañ ko war a tege ak fan lañ ko war a teg warul laat suuf ak nangam yooyu yëpp ñu ngi si di xalaat ba si professeur sax jël naa ko boo xamante ni dañuy waxtaan ba si école yi ni mën a xam nga luy dugg si école lépp sensibilisation yooyu yëpp dafa am yaa ngi doon wax ne mu yaa ngi ci école yi école yi naka nga ci demee parce que école mënoo tëb rek dugg ci biir non non déedéet dafa non am ay école jaaruwaay. dafa am jaar booy jaar da ngay dem si Voilà. directeur bi ay dem si directeur bi waxtaan ak moom expliqué ko lan mooy projet bi expliqué ko lan moo la tax a jóg am na directeur boobu bi ma waxtaanee ak moom mu ne ma lii ngay wax nii sax actuellement fi mu toll nii dugal nañ ko si njàng mi fan yi rek ñu ngi si doon def ay réunion kon dama jàpp ne sama xalaat bi ma doon xalaat bëgg drapeau kon fekk naa si leader yi nga xëy ñoom ñoo fi nekk ndekete ñoom ñi ngi waxtaan pour nan la ñuy fësalee drapeau nan la ñuy def pour lever sa tuule leen di ñu delluwaat si jamono yi Senghor na Senghor doon def ñu yëkkat drapeau xam nga loolu dafa jékki-jékki raar Sénégal waaw chaque lundi moom dañ waaw daan yëkkati chaque lundi dañ daan yëkkati wàccee mais fi ñu toll nii xale yi xamatuñ valeur drapeau xamatuñ ko mais dañ ko war a xam man damay takk drapeau sax génn ñu ne la kan mooy football Sénégal day football wala nangam day football wala nga yor fii benn kii te yooyu war na jeex jàpp nañ ne daal bu Sénégal di football waaw lañ ko war a takk mais loolu war na jeex jàpp naa ne chaque jour drapeau dafa war di falorte am na école yoo xamante ni dem naa fi ma fa demee dama fekk drapeau bi dafa daggatoo barka alxuraan dafa daggatoo billaay wallaay daggatoo des lu tuuti nga ne yow lii école la nga jàkkaarloog école bi drapeau war fa nekk di falorte xale bi ñëw di xool drapeau am xolom di neex muy féex ah mais yow ngay bàyyi drapeau yi di daggatoo di def ci école loolu nga ne yow da ngay jàngale est-ce que loolu yoon na te ñun lii mooy suñu carte d'identité premièrement avant njàng sax lii mooy priorité lii mooy priorité. léegi ba nga demee foofu yan discours nga fa tenir ci kanamu élèves yi. yan discours laa fa tenir ci kanamu élèves yi bi ma demee am na ay woy yoo xamante ni dama koy teg muy ay am na woy Youssou Ndour boo xamante ni hymne national la olof la hymne national bi tamit dama yor sama rajo bu mag ufoor bu ma àggee dama koy teg wax xale yi ñu teg ko ñu woy léegi nag dama fay fekk koo xamante ni professeur la jàngalekat la moom laa toog ak moom waxtaan ak moom te tombeek moom mi ngi doon jàngal xale yi nan la ñuy def ci drapeau kon man bëgguma ñëw di def njuumte dama leen di woyal hymne national ba noppi kaf ak ñoom ree ak ñoom ruubeente ak ñoom wax leen li nga xamante ni moom moo nekk ci drapeau wax leen rouge bi ak vert bi ak jaune bi lan lay symboliser voilà lan lay symboliser loolu moom moo wax booy xool jaune bi ak rouge bi ak vert bi am na lu muy symboliser léegi nag loolu da ngay ñëw toog waxtaan ak ñoom expliquer leen ko vert jaune rouge la ñu wax léegi nag vert bi lan la mooy naataange la maanaam dëkk bu naat bu yaatu bu taw féexe xéewal yaakaar naa vert bi mooy naataange mooy àll bi li nga xamante ni tey mooy vision 2050 tey jii fin jëm yaakaar naa ne àll bi foofu lañ ko soxla ëllëg ñuy dem bay bayal suñu bopp ñu am suñu naataange bopp am suñu xéewalu bopp boo xamante ni tey mooy tax su dëkk mën a sensé kon booy xool vert bi loolu lay signifier waaw booy xool or bi lii or lañ koy wax ñu ngi ko na wax zone mais or la prospérité waaw or la quoi maanaam or jamaa la xaalis la xéewal la waaw loolu yëpp lay signifier xëy na bëri na loo xam ne mi ngi si biir mi ngi si dëxeñu xëy na mënoon na gën a mën a yaatu rouge bi nga xool ñu ne la suñu maam yi nga xamante ni ñoo nekkoon guerre 44
ah ak ñeneen ak sunu maam yi nga xëy ay Lat Joor ak maam Serigne Touba ak ñeneen ak ñoo xamante ni tey ñi ngi woon si réew mi doon xeexal réew mi ba mu jaral leen seen deret tuuri si ñii seen deret tuuri si ñii seen bakkan wàcc si kon rouge bi loolu dina doon loo xamante ni lu muy signifié la waaw am na yeneen ak yeneen yoo xamante ni mi ngi si biir étoile bi 5 continents yi la voilà waaw 5 continents yi loolu la am na solo am na solo bu baax a baax Mara ñu toftal tuuti rek ci actualité bi li xew si jamono voilà li xew ci jamono gis nañu arrestation wu gis nañu ki Farba Ngom jamono ji mu ngi ca prison ba Tahirou Sarr tamit ndiki noonu ñoom ñu tudd leen ci mbirum affaire de 125 milliards yi moom Farba 31 milliards mais la nga xam ne ay biens ba mu ko tëralee toll na ci 34 milliards ngir ñu daal di koy may liberté ngir mu ñibbi ca këram Tahirou Sarr tamit noonu daal di proposer ay milliards yu takku lool en échange ngir ñu moom itamit ñu daal di koy bàyyi ndax nga mën a jàngatalee mbir yi foofu damay ñëw alhamdulilah macha allah ala kulli haal loolu laay wax damay sant yàlla ba noppi bu jaree sax ma jóg fecc te maa jóg fecc ndaja ma jóg fecc bàyyi ma jóg fecc waay li tax ma bëgg a jóg fecc si lu demee nii du cadre dama leen a yéene kaso non yéene ma leen kaso yàlla leen fa yàlla jëlee barke Seydina Mohamed ok beneen affaire bi may wax mooy day wone ne Ousmane Sonko ndekke ku sunu borom bi dimbale la day wone ne nit ku dëggu la nit ku am xam-xam la te nit ku am xalaat la te lépp lu mu wax du dañ preuve yi moo nekk noonu ki nga xamante ni dafa taxaw benn ngoon ñu gësam la sa biir daw sa biir daw noobul mer garaawul sa biir daw nga taxaw génne ñaata si ay milliards 40 et quelques milliards bu ma juumul mais kon yow ana ñeneen ñi loolu laa laaj kon dama jàpp ne la nga xamante ni moom la président Ousmane Sonko daan wax bañ egsi fi ñu egsi jàpp naa ne mooy li xamante ni mooy réalité ñun changement lañ soxla woon ci dëgg lañ bëggoon a lalu soxna si da ngay dem marché Castor bi maire yi ñi ngi toog nii barke alxuraanu karim dëkk bi métti nekkate am nga dem hôpital yi nga gis ay ñoo xamante ni billaahi dañuy tëdd si xoolal sama mag am na sama mag boo xam ne jabaram dafa feebar dafa amee cancer barke alxuraan laa la wax mi ngi hôpital chaque jour dafay génne ñaata dafay génne 60,000 francs da koy fay si cancer bi bis bu yàlla sàkk billaahi wallaahi nee na ma samay ordonnance li si gën a néew démb barki démb bi ma wax li ma ordonnance li si gën a néew ma ne ko mu ne ma fi mu toll nii fii may wax ak yow sama ordonnance li si gën a néew 50,000 la damay fay chaque jour ay 60,000 francs loolu fan laa jëm ak moom après loolu si laa taxawoon doon def moratoire pour ñu jéem a xool na nañ ko mën a jàppale te loolu tamit maa ngi siy woo képp koo xamante ni mën nga ko see jàppale bool volontaire yi ñu jàppale sama mag boobu nga xamante ni wax dëgg yàlla jabaram dafa nekk hôpital nga gis ne hôpital yooyu noonu tey ni mu mettee jigéen ñi nekk si àll bi école yi ay école yi sàkket ñun ñi nekk si àll bi nga gis loo xamante ni da nga naan déedéet la ay nit tiim milliard mel nit ay kaña yu tiim xaalis wala ay non dafa am loo xam ne dafa ëpp billaahi dafa am loo xam ne dafa ëpp dama yaakaar na lenn li tiit la nit waru tiit nit da nga war a doylu da nga war a gëm sa bopp da nga war a gëm sa bopp ñii fi nekk nag lii raison la si ñoom da leen di jàngal ñii fi nekk nii ñoom xam nañ bu baax ëllëg liy ñëw kon amuñu sañ-sañu laal alalu réew mi man loolu laa gëm ndax xam naa ne kii ñu ko seqal muy président Ousmane Sonko ak président Diomaye mi dëggu gi nga xamante ni moom moo nekk si ñoom ak ñi ànd ak ñoom billa soxna si yow xam nga ne man jege naa Abbas du xam nga loolu xam nga ne jege naa Abbas bu baax Abbas si xoolal rythme lay tegu si yoon lu leer laa la wax tey mënoon naa jékki-jékki rek mooy loolu yaa ma gën a xam na ko fa gaa yi nekk woon ñu di ko def kon boobaa bàyyi naa sama kalandoo bi bu yàgg yaa ngi dégg mais ñii dañu gëm ne rupture dafay am changement dafay am ki lépp lu waay di def man patriote dama leen woo si lii lépp lu waay di def fexee la dem nga def formation nga def bindi sa projet nga teg ko jaar fi nga war a jaar buñ la dee appi ñu appi la man loolu laa gëm voilà mais ñi sàkku libération wu Farba ak Tahirou Sarr parce que am na jamono ji ñu naan nañ leen bàyyi ñu ñibbi waaw léegi lan moo tax ñu leen bàyyi ñuy ñibbi man bu ma sàcc bu ma ñëwoon fii wekk sa caméra bi yóbbu ko yoon dafa war a def liggéeyam nañ leen bàyyi si kaso bi mu neex mu naqari dëgg la dañu war a toog si kaso bi comme nit ñi baadoola bi nga xamante ni dafa dem sàcc benn ginaar ñu jàpp ko tëj ko si kaso wala ki nga xamante ni dafa dem def vol de bétail ñii nag waxuma la vol de bétail mais vol de ay rey ay nit lañ def barke alxuraanu karim ay bakkan ñoo wàcc benn koo xamante ni dafa nekk parcelle yor drapeau Sénégal nit jàkkaarloog moom xool ko ba mu neex ko mu tiir ko bal mu wàcc
est-ce que kooku nit la est-ce que kooku soldat la ah yow nit ku yor drapeau Sénégal nga jàkkaarloog moom tiil ko bar mu wàcc am na benn waaye boo xamante ni dañ ko raje mu nekk soldat le peuple dañ ko raje si jamonoy Macky Sall démb rek ñi nga waxtaan ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaw démb rek ñi nga waxtaan bi ñu waxtaanee mu ne ma man xam nga man dama bëgg drapeau sama xol man xam nga damay gëstu drapeau nii ngay gisee nii barka alxuraanu karim te fu ma lu ba si xam lu ne dama koy gëstu ji mu ne ma man xam nga lu tax ñu rajo ma gis nga man drapeau nii même buñ nekkee si kii bi nu ñu koy waxati buñ nekkee si camp bi bañu wàcce drapeau boo lem ko war a yóbbu man ni ma koy yóbboo rek gars yi dañ may fan sax si bëgg gi ma ko bëgg yaa ngi dégg daal na ma beneen bis topp dama ñëw egsi ñu jox ma ordre ba war ko exécuter man maa war a exécuter ordre bi mais ma gis ne ñi ngi yëkkati drapeau Sénégal te drapeau Sénégal bu xasee ba jóg kenn amatul droit tirer si kaw ñooñu léegi nag looloo tax ma yéeg si kaw oto bi tàllal samay loxo def nii ba booy wàcc dama booy drapeau boobu ñu ma jox mi ngi ma dugal sama kër ndax symbole la boo xam ne dama ko garder looloo tax tey ñu rajo ma mu ne ma drapeau Sénégal moo tax tey ñu rajo ma kon loolu dañ siy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax di la wax ne nag Farba ak ki mu doon Tahirou Sarr sénégalais yi dañu sonn sénégalais yi ñu ngi dudd ay souffrir ay at dépasse yi metti na yaa ngi dégg lijjanti di metti na adduna bi yëpp fépp a tar nañ génne alal ji ñu jox ko sénégalais yi benn milliard yow yaakaar naa ne yaa ma gën a xam benn milliard lan lay kii ça c'est vrai yaa ngi dégg benn milliard nga xool si ni ma ko déggee maanaam yow atum yàlla maanaam benn milliard si ni ma ko déggee mooy chaque jour 50 000 ba presque bu jegewul téeméeri at tamit dina ko jege benn milliard léegi yow ñu jàppale si ñaata ay milliards nga dem dugal ko ay compte bitim réew ñoom ñu siy jariñu ñun sénégalais yi ñuy dund souffrir muy métti si ñun ak ñi doon am di continuer di am baadoolo yi continuer di souffrir léegi yow nga am ñun ñuy topp sa ginnaaw nga ñuy tuufal ay saaku ceeb nangam wala nit bu nekkee fee di yuuxu nga yëkkati ay millions jox ko ñu naan diw joxe na te fekk yow yaa ngi dunduloo sénégalais yi souffrir boo xamante ni dafa ëpp loolu dafay war a jeex ñun toppuñ ay politiciens di pour muy ràññee si kaw nit ñi di continuer dafay jeex ñii fi nekk dañuy teg si réew mi si yoon bu ñu tegul si réew mi si yoon ñu wax kook ñoom. voilà Ardo Gningue parce que gis nañ ni yoon woolu na ko tey. ngir mu ñëw daal di layoo mais nag moom ba léegi xamaguñ lan moo tax ñu woolu ko mais bind na ci page Facebook am nee na daal partisan Ousmane Sonko ñoo ko doon saaga te ñoo doon wax sax ne Ardo du korité ci biti ci rëbës day korité ak li ni mel. naka nga jàngatee mbir mi. non war na mën a nekk war na mën a korité rëbës ndax li tax mu war a korité rëbës mooy nit doo toog sa plateau rek wala nga toog sa ruq rek jàkkaarloo koo xamante ni kilifa la am na loo xam ne sañoo ko wax sa baay sàkkanduma la ki nga xam ne dañu jël réew mi dénk ko dëgg la wala déet kon dama jàpp ne Ardo Gningue war na am foo xamante ni war na fa mën a yem ci kawi kàddoom Ousmane Sonko dafa wax ne képp koo xamante ni da ngay saaga bokkoo si njabootam côté boobu moom foofu laa la si tonto kon foofu mënu ma fee sori côté boobu moom foofu laa si tonto képp koo xam ne da ngay saaga bokkoo si njabootam mais nag dafa am loo xamante ni dafa ëpp c'est trop moo tax nit ñi di révolté wu moo tax gars yi di révolté wu maanaam bu la neexee opposé wu nu mu la neexee mais opposé wul si argument opposé wul si loo xamante ni da ngay am foo xam ne da nga ko fay teg man loolu laa gëm booy opposé wu da nga koy teg si lu leer nañ loo xamante ni doo saaga nit ki doo dépassé nit ki mais Ousmane Sonko moo neexut a opposé wul Diomaye Ousmane Sonko neexuñoo opposé wul ndax ñu jafee opposé wu lañ ndax dañu ñeme dëgg te ragaluñu te li ñuy teg ay argument yu leer nañ la doo ko dindi ay xool barki de moo njaay àll bi ñu dem nu nga ko waxati sax ñu dem si àll bi fas yéene fa indi ay tool fas yéene maanaam jël ndaw ñi nga xamante ni ay ndaw lañ yóbbu leen si nu ñu ko waxati sax comment dirais-je maa ngi fàtte ci Espagne wala voilà non Espagne moom mujjee quoi suñ tool yi laa la wax mooy ndox mi nga xamante ni dañ ko war a jëlee Mauritanie te loolu depuis ñaata at ñi ngi ko doon négocier Mauritanie te ñaari président ñoo fi doon négocier loolu te mënuñ koo am ñi ñëw am loolu teg projet bu leer boo xamante ni tey day leer naa ñu lii suñ maam yi sax ku leen ko waxoon ñu ne déedéet ñu ne la dëkk bu mu jaar bu nekk yow da ngay am possibilité mën a bay te bay boobu nga xamante ni moom ngay mën a bay muy nawet ak noor da lay dimbale te beneen bi stop booy xool naar yi Arabie Saoudi ñoom ñoo ko defal Maroc fruit boo soxla lépp loo soxla ñoom ñoo la koy indil dëgg la wala déet léegi nga dem si nga xool nga xool Arabie Saoudi boobu ma la wax tey ñoom ñoo ko defal léegi Maroc
léegi nag Sénégal dem waxtaan ak Arabie Saoudite ba signanteeg ñoom ay convention yoo xamante ni tey loolu moo ñu mën a dimbale loolu ñaata ndaw lañ si war a mën a jël si ay employé yu am solo la. Nga xool ki directeur bi nekk port li muy liggéey bu am solo bi muy liggéey. soxna si gars yi ñi ngi liggéey bu am solo yàlla xam na ko. billaahi wallaahi te ñi ngi pare pour suñu réew soppeeku si dëgg. incha allah. merci beaucoup Mara. ba lay jaajëfal bu baax a baax. mbégte la woon doon ànd ak yow ci bile plateau. ok en même temps di la jaajëfal yaay booy. ni ma ko waxee woon si tàmbalement bi noonu laay ñëwaatee rek di am contentement ak mbégte bu baax a baax si sa bokk ak yow plateau. si sa waxtaan ak yow lu ma neex la. di wax ne nañ gën a taxaw gën a yëkkati suñu drapeau national man foofu laay waxaat foofu laay delluwaat si ginnaaw te xam ne am nañ lu dul drapeau fu mu nekk rek nga xam ne Sénégal a ngi nii ndayaa mii booy ñëwati dee ko takk jàmbaar yow technicien booy ñëwati dee na drapeau di nekk sa wet wala boo leen mënee am sax benn ngeen di ko teg fii comme yooyu noonu kay yi nekk si bureau yi dee leen ko fi di ko teg nañ jaay suñu drapeau nañ yëkkati suñu drapeau nañ ko aj si kaw beneen bi si topp nag may sant waa Grand Yoff surtout premièrement coordonnateur Tambédou di ko sant bu baax a baax di am si moom contentement ak sama leader tonton Abbas ok di am si moom contentement ak mbégte moom tamit mi ngi liggéey bu am solo ak taxawaayam tamit am na solo si réew mi wax dëgg yàlla bëri na ñoo xamante ni saa yu ñu ko envoyé message dina leen tontu ak activité ak xat-xataay bi nga xamante ni moom moo ngi si ak maanaam reconnaissance bi nga xamante ni suñu leader yi bëri na ñoo xamante ni am nañ ko beneen bi si topp may wax patriotes yi nañ góorgóorlu bu baax a baax tey dimbale leader yi nan lañ leen mën a dimbale mooy dimbale bi mooy nañ focus si li ñu war a focus nañ focus si li ñu war a focus te bàyyi yenn détails yi bu ñu si dee dugg rek day ëpp c'est trop ok di sant Abdourahmane Diouf tamit madame Diol député en même temps tamit Souleymane Grand Yoff ñoo ngi koy sant bu baax a baax Sonko Junior di ko bëggee di sant bu baax a baax sama soxna wax dëgg yàlla moom tamit jàmbaar la ndax lii jigéen bu ko nangul borom këram lu laar la te jafe nit kuy nekk di yor ay drapeau nekk si biir nit nangam complexe boobu wax dëgg yàlla nit nangul la ko wax dëgg yàlla alhamdulilah dañ siy sant yàlla bu baax a baax macha allah waaw dañ siy sant yàlla bu baax ba noppi yemuma si lii wàllu caniveau yi ngay gis lu xotti mbalit beeg saa yu jomaay xewlee damay jël sama oto aj sama drapeau ñu dem fan la ñu war a mën a setal wala fan la ñu war a mën a def ma dugg si caniveau yi def li ma war a def man sama réew moo ma intéressé ndax ñun ay nit daara lañ te Ousmane Sonko dafa ñëw taxawal daara jox valeuru daara maanaam yëkkatiwaat daara kon ñun nit daara yi war nañoo mën a taxaw delloo ko njukkal muy lan waruñu échouer suñ projet waruñu si échouer barke alxuraan suñ projet dañ ko war a gëm dañ ko war a fagar gi mooy lan jomaay bu wootee nañu wàcc dimbale ko gaa dëkk bi métti na mais defal effort bu ndaw loolu rek la mais maa lay jëjëfal xam naa bu ma toog continuer waxtaan bi damay continuer mais beneen mooy dàq yaa ngi xool heure bi rek boobu ba léegi beneen yoon incha allah xam nga lépp rek ci temps lañ koy teg loolu voilà mais beneen yoon incha allah dinañ gën a yaatal bu baax a baax a baax am nañ mbégte loolu daal di lay dalal fii ci Solution TV di wax ne yaa ngi ci lu noble lool te gëm naa ni tamit ak li nga fi jot a expliqué yooyu du ñàkk askan wi xam nañ ko mais dinañ leen gën a ñaaxaat bu baax a baax ngir ñu fonkal li nga xam ne rek moom suñu drapeau nga baal ma daguma la beneen bi si topp mooy dama bëgg nag askan bi képp koo xamante ni yaa ngi gis lii wala nga seetaan émission bi boo ñu mënee doolal si jëndal ay drapeau jox ñu ko ñun dinañ dem si école yi pour xam lan moo koy taaral ndax lii may def nii sama moyenu bopp laa koy defe parce que Sëñ Tuubaa sama moyenu bopp laa koy defe te awma doole damay taqale rek comme ni ma ko doon def xeex bi mu doon méttee ngay jënd ay vinaigre man noonu laa daan def tamit comme maa ngi dem lii di continuer lii tamit damay wax ne mën naa joxe numéro bi pour képp koo xamante ni mën nga dooleel Mara si wàllu drapeau bi nga jël numéro bi 77 962 70 13 képp koo xamante ni bëgg ngaa taxaw jàppale ko si jëndum drapeau bi 962 waaw 70 13 77 962 70 13 sa waay jàmbaar defal ma ko si écran bi noonu après mu gën a mën a kii voilà merci beaucoup mais jërëjëf merci di la jaajëfal bu baax a baax jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi doon ñu bàyyi xel ak Cheikhouna mi nekk ci régie bi di leen jox daje ndiki ëllëg ak jàmm incha allah